أعوذ بالله من ميلي لغير رضا ومن سدودي عما سنة وفردا بسم الله الذي قرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته na ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te guddalaw fanam te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikh na Ahmadul Xadim lépp mu mottale ko te nu ànd ko ak moom di ko ndokkeel tamit ci weeru safar wi nga xam ne ci lañ dugg di ci ndokkeel képp koo xam ne mbégam sëriñ bi sa mbég la ci bisam bu màgg bi nga xam ne moom la woote woon ngir ñu santale ko ci yàlla boroomam ci biir cant googu nag ak bis bu màgg boobu ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis bi mu fiy jóge woon dem ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ci sant yàlla di ci di ko ci tagg ak daan ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal képp koo xam ne mbégam sa mbég la bu bis bi agsee nga santale ko ci boroomam bis boobu ñuy waajal nag tey jii di fukki fan ci weeru safar démb la juróom-ñeenteelu fanum ci lañ tàmbali woon jotaay yi nga xam ne daayira muqaddamatul xidma moo koy amal ngir di ci jàngat njàngalem Seexna Ahmadul Xadim di ko ci fàttaliku ngir nit ñi gën a xam le sëñ bi doon woote ak am njàngaleem ak lam doon yare mag ñi fukkeelu fan bii nag tey di ñaareelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne moom la daayira muqaddamatul xidma tànn ngir di ci fàttalante ak jullit ñi ak murid yi njàngaleem Seexna Ahmadul Xadim tey jii ñu war a jàngat xasida yaasal busharati bil ayati wa suwari muy xasida goo xam ne ñi yëngu ci xasida yi xam nañ ne bokk na ci xasida yi nga xam ne moom la Cheikhna Ahmadul Xadim xaadalahu llah maxtaara lahu bind ci géej bi mooy ci tukki bi xasida googu nag di xasida goo xam ne gu làmboo ay mbir la ay tomb yu bari ci biir xasida gi ak ni ko sëriñ bi taalife muy xasida gu am solo xasida yépp am solo jàngat gi nag tey ñu ci ànd ak suñu mbokk suñu sëriñ Basiiru Touré yaakaar naa ñu bari xam nañ ko buñ gisee jëmm ji rek wala ñu dégg kàddu gi muy war a waxtaan ci xasida yi du nekk lu yéeme ndax yàgg nañ koo xam ci waxtaanee xasida yi ci bu yàgg jamono yàgg di ci koo xam ne ku ci xereñ la ci ku ñuy def ay gëstu yu am solo la nit ñi di ko jëriñoo jullit ñi ak taalibe yi xam naa ngir bañ a guddal danañu ñëwal ci xasida gi kañ la ko sëriñ bi taalif ak fan la ko taalifee ak lan moo waral mu taalif ko dana ñëw tamit ci biir xasida gi bu ci duggee danañu leeral xam nañ ne xasida gi ci koor la woon dana wax kon sëriñ bi ak koor ni mu ko jàngate ci biir xasida gi ci biir xasida gi tamit sëriñ bi wax na ci lu tudd ci laaju ci tuub loolu tamit nee na dana ñëw ci leeral ko faram-fàcce ko ak cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote ci fan ak juróom-ñett bi nga xam ne moom la ñuy waajal cant googu nan la ko sëriñ bi jottali ko ci biir xasida gi ak xam nañ ne tamit ñaan tamit am ñëw na ci xasida gi dana ci sëriñ bi sëriñ Basiiru Touré danañu ci ñëwal danañ ñëwal tamit tawxiid mooy wéetal yàlla gi nga xam ne sëriñ bi ci la nekkoon ci la doon wootee moom la doon jàngale nan la ko sëriñ bi jottali ko ci biir xasida gi dem dina ci ñëw bu noppee loolu lépp te dana ci wax ci wàllu luxa mooy làkku arab yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi waaye ci wàllu badiya muhassanaat lafziya ak maanawiya mooy baat yi maanaa yi ñu amee ak rafet gi rafet ak sëriñ bi tànn gi mu ko tànn loolu dina ci ñëw leeral ko bu ko defee tamit mu door a tëj ab xaatima boo xam ne dana ci tëjee waxtaan wi
ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ak im bi fecc aw làmmiñam ba li mu yéenee leeral suñu borom defal ko ci jàppandal ba ñëpp mën koo jëriñoo suñu borom defal ñu ci tawfiq kon dañuy bàyyi kàddu gi ak Serigne Bassirou Touré moom nag imaam la jàngalekat la kuy faral di def ay waxtaan ay jotaay rawatina ci xaside yi kon kooku du ku ñuy présenté xam nañ ko fii muy sëtëb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon sëriñ bi bisimilah. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yaalam wasalaatu wasalaamu ala man unsila alayhi iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla mi nga xamee ne moo xamle te jaare ko ci xalima xamal nit lu mu xamutoon waaye maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne ci moom la suñu borom wàcce jàngal ci sa turu borom mi nga xam ne moo bind doomu aadama ci lumbu deret jàngal sa borom may aji tedd ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nu am mbégte nag tey teew fii ak waa daairatu muqaddamatul xidma nu fas yéenee waxtaane xasiida gu màgg di xasiida yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwar mu bokk ci xasiida yi géej gi moom nag xasiida gi sëriñ bi mi ngi ko def ci bahrul basit sëñ bi tamit mi ngi ko way ci tukkib géej gi bi mu nekkee ci géej gi ci la ko sëñ bi way sëñ bi mi ngi ko way ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom sëñ bi tamit mi ngi ko wayoon ngir tàggatoo ak weeru koor nga xam ne bisub talaata la woon kon xasiida gi nag mooy mbokkum xaroo xasiida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ndax yaa xayra dayfin sëñ bi da ko way bisub altine ñu ne taafeer tey la benn fan ci weeru koor bisub talaata weer wi feeñ di korite sëriñ bi defar yaatal bu saaraat ngir tàggatoo ko ak weer wi kon bi sëriñ bi demee ci géej gi ci atum jay sasin ñetteelu koor ga ko fekk ci la sëriñ bi defar xasiida gi ngir di ci tàggatoo ak weer wu barkeel wii di ci deyaale ak boroomam di reconnaître nekk gim nekk jaamub yàlla di tuubal yàlla tuub gu sell la xam ngeen ne nag xasiida yi géej gi dafa am lu ñu ràññikoo dafa am lu ñu leen xàmmee dañoo am seen madd mënu bopp xam nga alxaybatul bahriya moom mooy samaaniya xijajin ila qalila waaye bu dee alxasaidul bahriya moom sëñ bi bu koy taxbir ci asratu awam lay wax tàmbalee ko ci jay sa sin ba ci mujjantaluk bak sa sin fukki at yooyu la sëñ bi wax ne mooy xasiida yi géej gi ñoom nag seen mat mun sëñ bi moo ko waxal boppam sëñ bi nee na mbooleem ñi aju ci man nañu xam ne man sëñ Tuubaa jublu naa ci yàlla ci ay taalif yoo xam ne def naa ci njariñal julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi àddina ak alaxira te mbooleem li ma bind ci géej gi
liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ak tudd yàlla ak sant yàlla ak jihaad. kon xasida géej goo gis rek tudd yàlla sant yàlla jihaad liggéeyal yonent bi ci di ko tagg ci julli ci moom moo tax nga gis xasiday géej yu ci bari di xasiday dikar diwaanu fulk yi ci nekk yépp xasiday dikar la. bu dee sukkuru gi nekk nag ci xasiday géej gi dafa wuutee ak sukkuru gi nekk ci xasiday ginnaaw géej gi. bu dee xasiday géej gi xasida yi ci gis yëpp muy xasiday cant mooy ak cantuk ak sukkuru ala ma yusbiru alayhi yàlla teg la natt nga muñ nattu ga muñ gu rafet gërëm yàlla ba noppi nag ànd koog di sant nag ci natt bi. moo tax nga gis ci biir xasiday géej gi sëñ bi naan sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali xaada ma faaxa kulla masnooni. moo tax nga gis mu naan sintul xasaida fiikum shakira biha lakum waaji'u lil kasfa wal aaya. moo tax mu ne atnaba naasib fi shukrillahi taala bi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi xasaidihi lbahriyaat. moo tax xasiiday géej gi yi ciy xasiiday cant asiroog rum naag ala ina néeg ñoom ñëpp ak ba ci yaatal bu saaraat mooy cantuk assukru ala ma yusbiru alayhi. kon xasiiday géej gi moom itam xasiiday jihaad la. sëñ bi wax ne ko jaaxattu fi lbahri lazina sallasoo wa man tasaddaqoo wa man tasalsaloo. wax na ko sintul xasaida awaaman mujaahada liman bihi bixtu kax mastuura. wax na ko am na xasida ak laysul birru sëñ bi naan haadihi xasidatun biha jaadaltu ahlal kitaab wa biha xaataltu. kon xasiday géej gi jihaad la lamboo waaye tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci yonent bi daa bokk ci matmuunu xasaidil bahriya. kon moom itam yu bare bare li ci sëñ bi def teyit xasiiday géej gi goo xool loola man ca tagg yonent bi julli ci moom delloo yàlla njukkal. waaye ba tey bokk na ci xasiiday géej gi man moom bi muy xasiiday yooyu tawxiid la wéetal sunu borom la te loolu danañ ci ñëw nga xam ne yooyu yëpp sëriñ bi da koo màndaxee da koo defaree ci secret qul huwa allahu ahad li mu wax sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jaad. kon xasida yaatal bu saaraati ci xasida yi géej yooyu la wax. moo tax yooyu ci ne te mooy mat moomu xasaydu bahriya moo nekk ci biir xasida yaatal bu saaraati. sant yàlla delloo yàlla njukkal tudd yàlla wéetal yàlla jihaad. xasida gi nag am na bis sëriñ bi génn dajeek nit ñi am kum woo koo xam daa baaxa woon daa aada woon di jàng xasida bu sëñ bi génnee ñu di ko wax Mahmoud Fall. sëriñ bi diggal ko mu jàng xasida ak yaa xayra dayfin ba mu ko jàngee ba àggal sëñ bi ne ko jàngal mbokkum xarom ma. kon sëñ bi moo wax ne yaa xayra dayfin ak yaatal bu saarat ñoom ñaar ay saqiqa lañ. mu jàng ko ba àggal bi mu àggalee sëñ bi ne ko innahuma min al bahriyaat ñaari xasida yi ñu ngi bokk ci xasida yi géej gi. daan ne bu njëkk ba maa ngi ko wax biñ ne taafeer weeru koor feeñ na muy yaa xayra dayfin. bu ñaareel bi maa ngi ko wax bi nga xamee ne weeru koor wi jeex na. sëñ bi ne ko nag waaye diggante fi may woyee yaa xayra dayfin ñu ne taafeer weeru koor ak fi may woyee yaa dal bushaaraati diggante ñaari yaa yooyu muy weeru koor bu mat sëkk woo xam ne ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent
sëñ bi nee na gisoo fi sama bët luñ togg ci diir boobu nga xam ne sëñ bi weeru koor wu métti la woon weer woowu mu ne nag wa haza sayun qalil mimma tadamanatu albahriyaat lii nag lu néew la ci xasida yi géej gi bu nu demee ci minul baaxul xadim bu cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu nee na cheikhul xadim radiyallahu anhu weeru koor da koo fekk ci maa yomba ci jazira bu lëndëm boobu mu nekk ci loxoy ay noonam yërul dara lu dul ay téere tumuranke lool ñàkk lool weeru olof yi sax du ko xam lu dul doon sukkandiku ci di ko bind ndax foofa lislaam dafa tumuranke lool nee na weeru koor wu ñëw nag sëñ bi yërul dara lu dul payoor bañ koy jox tubaab yi te sëñ bi lu njëkk loola moom diiru ba mu xeloo rek buur yi seen alal yeeg seen yëpp daawu ci jariñu rawatina kon loolu di jóge ci tubaab bi da koo defoon ngir ak sàmm sëñ bi weer ba weer wi jeex bu dog jotee ndox rek la sëñ bi di dogee wala mu jël xobu garab mujj ko ndox moomu jàll ngir lan ngir jëfe sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci diggante boobu ci circonstance yooyu ci weeru koor tar woowu ci la sëñ bi di bëggee ci weeru koor ñëw gim ñëw ba di ko mel ne ko yaay gën gi gan goo xam da ngaa dikk indaale mbégte ak melat di ko ñaanal mu agsi ak jàmm di tagg weer wi ne ko yow weer wu màgg nga ci sunu borom wu màgg nga ci borom xam-xam yi ak ñu jub waaye bi weeru koor bi jeexee nag la sëriñ bi radiyallahu taala anhu di tàggatoog weer wi ci xasida yaadal busaaraati bil ayaati wa suwari nga xam ne mi ngi ñaan wala mi ngi wax sunu borom seedal ko ne moom wala weeru koor wi seedal ko ne moom jaamu yàlla la bu amul xis ngir mu seedal ko ak tuubam mi ngi naan ko doxal jëm ci sunu borom bi nga xam ne amul bokkaale ci al mulk ci nguuram ak cant mooy borom nit ñi mooy borom jinni yi mi ngi naan ko yow weeru koor mosoo dañ di gan gu tedd gan gu may bégal ci lu feeñ ak ci lu nëbb Cheikh Mouhamadul Basir nee na ci ñaari xasidi yii danañ ci xamee sëñ bi ak dëggoom ci yàlla ak bëggam gu dëggu ci sun borom ak cofeelam ak sukkandikoom ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye danañ ci xamee tamit moom itam munaajaat yi mu doon def ak boroomam ak di sàkku nag ci weer wi mu seddal ko ne moom jaamub yàlla la ak di tuub di dellu ci yàlla di ñaan yàlla di def istixaat ci moom di wane ak ñàkkam ci kanamu boroomam di wane ak toroxlu di wane ak wéeroom ci sun borom ak yaakaar ko ak léppam jublu yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul loolu nag tuuti ci bëtam kon xasida gi mi ngi noonu loolu moo ko tax a jug bu ñu demee ci tarjumaan ji da nga fekk sëñ bi naan allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi sahr ramadan arada al insiraf anni yowma sulasaay ilayka maha anni lam amil minhu wa lam astaxni mu ne ko yow yàlla sama xarit bii sama soppe bii sama docteur bii di weeru koor moom de dafa bëgg a wëlbati ko bisub talaata man de yokkatuma ci moom doylu ma ci moom waaye maa ngi koy tàggatoo ci raaya bii muy xasida ak yaatal busaaraati maa ngi yaakaar nag tàggatoo gi may tàggatoo moom ci xasida ak yaatal busaaraati gii mu nekk yërmaande nekk sama tonu àddina ak alaxira
kon yàlla nang ma ko nangul yow sama borom nang ma barkeelal ci xasiida gii di yaatal bu saaraati nang ko def lu kawe di ma ko waxee te na nga dëggal lépp lu ma yaakaar ci yow addina ak alaxira yow yàlla nag ma seedeel ne gërëm naa la gërëm naa sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngërëmul muhajirin ak ansaar radiyallahu taala anhum kon weeru koor woowu ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent ndax sëñ ba nga ko tàmbalee altine jeexale ko talaata xasiida gi nag mat moom bi mooy feeñal ak wane diggam ak weeru koor waaye wéetal yàlla fés na ci feeñ ci lool dellu ci yàlla delloo yàlla njukkal ñaan tagg yonent wi julli ci moom yooyu yëpp feeñ ci ak feeñal ak ubuudiyatoom feeñal nekk gim nekk di jaamu yàlla di liggéeyaa kono yonent bi waaye sëñ bi indi na ci diggam ak alxuraan bu dee diggam ak weeru koor yaatal busaaraati bil ayaati wa suwari li yazhad bi kawni abdal muhsin suwari li yazhad bi kawni abdallahi fiika bila qisin wa yazhad bi anni tubtu min xawari ma nga an ko wéyal dem ci suñu borom mi amul bokkaale yow kat dañu di gan gu tedd gu may bigal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu yow weeru koor yow sama xarit bettee nga ma fii ci mbégte kon xasiidi gi mi ngi noonu bu ñu demee ca mujjantalu xasiidi gi dañ fa fekk mu naan wàcc xal xalile saara saw mi yasadu lii bi kaw ni al abda lil wahaabi dil qadar na nga def sama xarit bii di weeru koor wii mu di ma seereel waxtu wu ne jamono ju ne ci nekk gi ma nekk jaamub yàlla mi mayaakoon bi yàlla mi borom dogal bi yashhadu lii la def fi'lul mudaari ad-dallatu ala dawaami wal istimraar kon gis nga mi ngi noonu kon feeñal na ci diggam ak weeru koor gis nga wax gi mu wax ne allahumma inna habibi wa xalili te loolu boo demee ci tarjumaanu yaa xayra rayfin indi woon na fa ñaar yooyu yow weeru koor sama sopp sama xarit waaye bi mu nee ba woor weeru koor ba weeru koor wi am lu mu def ci moom ci njëriñ yoo xam ni bu weesoo tiyaabu gi wér-géeg yooyu moo tax mu ne ko wa tabib yi yokk ci baatu tabib bi nga xam ne mooy doctoram bu dee tawhid ji nag mi ngi melal boroom ne moom mooy al muhsinu suwar mi ngi melal boroomam ne boroomam mooy ki nga xam ne amul mbokkaale fil hamdi fil mulki wal hamdi mooy borom nit ñi ak jinne yi baatub rab bu ñëw na ci lu bari di wane ne suñ borom moom mbindeef yépp mooy soppax ni ko ci ñoom di wane ne suñ borom mooy alkarim mooy badi xusnu zil qadar fa xultu wal qalbu tayyibun minni wal qalbu minni tayyibun biridan anil karimil badi xusnu zil qadar nga xam ne alkarim mooy ki bari aw yiw lool njëriñam màgg lool alkarim mooy ki nga xam ne lépp moo ci gën a rafet moo ci gën suñ borom nag moo melal boo xam ne moom mooy alkarim yaa ayyuha al insaanu maa garraka bi rabbika alkarim wa man kafara fa inna rabbi xaniyun karim kon mi ngi melal suñ borom ci loolu ne suñ borom mooy ki bari aw yiw bari ay may yiw yëpp ci loxoom la nekk moom mooy ki deppatoo yiw mooy ki nga xam ne suñ borom dafa set ci mboolem wàññent yëpp ak gàkk-gàkk yëpp indi ci tur wi di albadi badixu suni mooy ki nga xam ne amul kem amul kuñ koy nuróoleel ci jëmm du ci melo du ci ay jëfam moo bind lépp te amul fu mu sukkandikoo wala fu mu ko royee bind ko mooy càppaaculi bi nga xam ne kenn bokkaaliwut ak moom ci dara mooy borom dogal bi
te it nit ki dafa war a gëm ne jeexital moom suñu borom rek moo koy def lu dul suñu borom amoo jeexital ci dara lépp lu am rek ci xam-xamu suñu borom la amee ak nameelam ak kattanam. waaye mi ngi melal boromam ci xasida gi ne mooy alxaafir mooy xafaar qad tubtu lil xaafiril xafaari min awadi mooy melal boromam ne mooy jéggale bakkaar yi mooy ki yaatu ak njéggal mooy suturaal ayib yi mooy jéggal ci ngëneelam ak ci yërmaaneem alxaafir mooy ki suturaal aji bakkaar ji kon mooy ki nga xamee ne nit day def bàkkaar mu suturaal ko bañ koo gàccaal xafaar mooy ki nga xam ne li muy suturaal way bokkaal yi way bàkkaar yi dafa bari kon alxafaar dafa ñëw ci ala wasdi faal te mooy kasirul maxfarati kam man wa nawaan melal boroom ne mooy alwahaab ilayka yaa xayra wahaabin madattu yaddi fil barri wal baxri saxir li tawil asari ku bari xéwal la bari maye wahaab faal la faal nag ci làkku arab lil mubaalaxa la yàlla mooy may lu ko ku ko soob ci jaamam yi ci ngëneelam yu mag yi mooy leen di muur ci ay xéwalam ci ay mayam kon mayaa kon la xasaayinu yëpp ci loxoom la ne malakut samaa'i wal ard ci loxoom la nekk mooy may ku ko soob lu ko soob te ay mayam mi ngi toftaloo ci jaamam yi te du jeex mu indi ci turu yàlla wi di alwaasix mooy waasixu sifaat wa nuut kooku mooy waasixul fadli wal ihsaan mooy borom tabga kon yëpp ci wéetal sunu borom la ko indee waaye mu indi ci tur wi di al-Mughni nga xam ne mooy womal ko soob ci jaamam yi moom rek moo doyloo boppam walif leneen te lu dul moom aajo woo nga jëm ci moom mooy womal jaamam yi moo leen di jox xéewal moo leen yombalal seeni mbir womal gi muy womal jaamam yi nag ñaari xaaj la benn bi mooy bi muy defal al awaam te loolu xinan majaas yi la lim leen jox ci alal jox leen ko ci ay xéewalu zahir nii mu mel ni mooy noonam yooyu waaye nag am na xinaan gum jox alxawaas te loolu mooy alxina al xaqiqi yi nga xam ne googu la sëñ bi yoroon wéeru ci boromam sukkandikoo ci borom doyloo boromam ba soxlaalul noonam yooyu ci lenn ci dara képp ko xam ne yàlla mooy alxani mooy muxni da nga wëkkirlu ci yàlla wéeru ci moom da nga dellu ci yàlla ci lépp ci bépp mbir sëñ bi nag bi muy def yaatal bu saarati ji ci foofa la nekkoon mu indi ci ne wa ar lillah lahu xitaabi wa arjo fawqa matlabati min juudihi naafihi almustahjil almatari gis nga naafix gi mu ci indi nga xam ne lépp luy jariñ lépp luy yiw addina ak alaxira ci moom la jugee buntu yiw yëpp ak buntu wërsëg yëpp moom suñ borom moo ko yore te moo koy ubbil jaamam yi mu indi ci turu yàlla wi di al muhsin nga xam ne rot na ci sunna moom tur woowu nga xam ne day dellu ci ilal fadli wal inham wal jóori ngëneel suñ borom yi ak xéwalam yi ak tabam gi ak taraangaam yi ak mayam yi ci loolu lay dellu mu indi ci turu yàlla wi di ar rasaax inni ila naafihi rasaax muftaxirun walam akun li si wal muxni bi muftaxirin nga xam ne moo féetewoo wërsëgale jaamam yi wa ma min dabbatin fi l ardi ila ala llahi risqaha wallahu yarsuqu man yasaa bi xayri hisaab ak yeneen tur al afis ñëw na ci ak yeneen tur
kon xasiida yaatal bu saaraat yi dafa fees dell ak wéetal suñ borom te sëñ bi nag wax naa ko sànq ci biir géej gi da cee def xeetu tawxiid yu am solo xeetu tawxiid yu tumuranke xeetu tawxiid yu yéeme te tawxiid yi sëñ bi def ci biir géej gi mi ngi koy jëlee ci secret qul huwa allahu ahad sintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaida tawxiidi inda man jahat man de xanaa ci secret qul huwa allahu ahad ay xasiida yu wéetal yàlla yu ma nekkee ci ñi nga xam ne dañuy digal lillahi qad awzaltu inda al musbiri tawxiiduhu al muqsi man lam yaxmuda wasaltu tawxiidi ladal buhuuri li muusilin li sadaqaatul huuri sun boroom sëñ bi sax wax na ne noon yi nasraan yi maa ngi leen gañee ci qul huwa allahu ahad nafayta ani nasaara yaa ahad fanhazamu bi qul huwa allahu ahad nee na sax ci qul huwa allahu ahad laa rendee noon yi ci jaasi wala goboru wéetal yàlla dabaxtuhum bi qul huwa allahu ahad fii xanjari tawxiidi abdan lil ahad ci qul huwa allahu ahad la sëñ Tuubaa doon xeexe yéefar yi ufin li xawmin sallatu allahu al ahad xaataltuhum bi qul huwa allahu ahad sëñ bi nag ci géej gi defar na ca ñetti xeetu tawxiid sintu lahu xasaida tawxiidi inda sawil kufuuri wal juhud man na xel naa sun borom xasiida yi wéetal yàlla ba ma nekk ci ñuy wedd yàlla tey dingat bu njëkk ba mooy xaqiqatu tawxiid ñaareel ba mooy arfaxu tawxiid ñetteel ba mooy afdalu tawxiid te sëñ bi moo ko wax lillahi quttu xablu inda al musrikin xaqiqatu tawxiid fihi sa sakin lillahi quttu alhamda wa shukra maa xaqiqatu tawxiid yi nga xam ne tawxiid jooju tawxiid mboolem gaa yu baax yëpp la ak mboolem saggu yu baax yëpp moo tax mu ne ilayhi qad awsaltu tawxiida jamii ibaadi al xurri wa innahu sami lillahi qad wajaxtu tawxiida rusuli alayhim aska salaamay may yux jilo moo tax nee na la doxoon sama digganteeg bokkaale yàlla ak yàqu mooy wéetal suñu borom tursi anil israaki wal fasaadi tawxiid rabbi taaril xasud arfaxu tawxiid nag mooy maanaam jànqi wéetal yàlla yi nga xamee ne moom la jëmale ci suñ borom safaftu lillahi abkaaran muqallada wala yaraha siwa xayru bara abada mooy jànqi tawxiid yi sëñ bi naan lillahi xuttu arfaxa tawxiid raafixa xidmatin ila alwaxid lillahi xuttu arfaxa tawxiid hinda sawi tasliisi wal juhud tawxiid yi gën a kawe jox naa ko suñu borom képp rek dong bi ma nekk ci ñuy wax ne yàlla jetta la tey dingat yooyu nag mooy abkaara tawxiid yi sëñ bi di wax sintu lahu abkaara tawxiidi nafat li xayril hida wa kulliya shafat abkaara tawxiidi inda al musbidi nafayna kulla musrikin lam yaxmudi tawxiid boobu di jànqi tawxiid sëñ bi mi ngi ko defar booba ba muy nekk ci géej gi nekk ci tubaab yi ci arfaxu tawxiid nag teewlu yàlla gi ak màggal gi ak fuglu yàlla gi ak musaahada gi muy def loolu moo jur ci moom xaal ak maqaama ak mbànneex moo tax muy sos ab kaari tawxiid googu ci boroomam allahu akbar mu ñëw nag ci ba ca mujj te mooy afdalu tawxiid sëñ bi def ko ci biir géej gi moom leneen la diggam ak boroomam la loo xam ne kenn du ci teg du feeñ ci kenn lu dul ci moom sunu boroom moo tax xasiida gi di yaatal bu saaraat yi moom itam fees dell ak wéetal sunu boroom te xam ngeen ne sëñ bi tawxiid ji mu def ci xasiida yi géej gi bim ñibbisee bokkut ak tawxiid ji mu def ci xasiida yi ginnaaw géej gi feebam arfaxu tawxiid xaqiqatu tawxiid afdalu tawxiid waaye bim ñibbisee nag xasiida yi ginnaaw géej gi mat moomu tawxiid ba ma mooy tawxiid bi mu doon jàngale lu njëkk muy dem ci géej gi
te jàngale ko ci sawru sixaar jàngale ko ci sawru subaan jàngale ko ci mawaahibul quddus muy tawxiid boobu nga xam ne moom la ñu xam ci téere yi ñu di ko jàngale loolu la def ci xasiida yi ginnaaw géej gi kon xasiida yaasal busaaraati xasiida gu fees jàll la ak tawxiid mi ngi naan sir saaqu fóole li rabbin laa sharika lahu yow yaa ngi tàggatoo di demal ci sunu borom mi nga xam ne amul mbokkaale amul ndenn amul kuñ koy gamle du ci nguuram du ci cant sunu borom moom nga xam ne moom jinne moom nit ma nga naan ko yaasa samaawaati wal ardi munfarida maa la hawaayi wa yaasal bahri wan nahari yow sunu borom yaay borom asamaan yi ak suuf si yaay càppaacoli bi yaa moom ngelaw li yaa moom géej gi yaa moom dex yi allahu akbar nga xam ne da ciy wéetal yàlla da ciy feeñal tawxiid ci ne yàlla kenn la ci jëmmam yàlla kenn la ci jëmmam amul kuñ koy nuróoleel kenn la ci ay meloom kenn la ci jëfam amul kuñ koy bokkaaleel di wane ci biir xasida gi doyloo suñ borom doyloo wuli lu dul moom ak lu dul suñ borom ku dul suñ borom rek aajowoo nga suñ borom moom nag aajowoo googu muy aajowoo boromam mu di ko feeñal ci biir xasida gi ginnaaw bi mu xamee ne suñ borom rek moo doyloo boppam wulif lu dul moom nga xam ne da ciy indi tawhid ju am solo te mooy at tawhidu shar'i te mooy wane sag njaamu wane ne yàlla képp rek moom ngay jaamu doo jaamu lu dul moom waaye ànd ak fas de yàlla kenn la ci jëmam yàlla kenn la ci meloom yàlla kenn la ci jëfam yàlla amul ndend amul bokkaale ci lu feeñ ak ci lu nëbb tawhid jooju mooy maxnaa laa ilaha illa allah ndax ba nga ne laa ilaha nga dàq geneen yàlla gudul yàlla nga dàq alhuyatu an xayrihi taala waaye saxal ko nag moom tawhid ji waaye wala ne tawhid yooyu nag fa muy feeñee mooy ci di ko jaam moom képp rek dong di wane ak uburitom kon baatub al ilah ak allah bari na ci xasida gi te mooy al mahmuud bi xaq mooy ki ñuy jaamu ci jaamu gi doon dëgg ñàkk ngaa jaamu di lor kon xasida gi dafa fees dell ak tawhid nee na inal ilah wali sarmadan wa bihi anjo wa inni min xawfi idaaya bari baatub allah te mooy lafsul jalaala rot na ci xasida gi juróom-ñeenti yoon baatub yaa ilahi ñëw na ci ñetti yoon makantani fii duyóor yi yaa ilahi bila kaddin wali kunta fii tuuba bila dararin xat kunta li fii duyóor yi yaa ilahi maha asamtani min xijal asmaani wal xadari axrajtani yaa ilahi min idaaya mahan bi ahli badrin ur lii kulla di batarin kon gis nga yooyu yëpp ci baatub ismu saati googu di wane uluhiyatul laa te mooy sun boroom doyloo gim doyloo boppam wulif leneen lu dul moom sëriñ bi ci biir xasida yaasal busaaraat yi mi ngi saxal uluhiyatullaahi googu waaye di reconnaître ubuditoom di wane aajowoo gim aajowoo jëm ci boromam loola sëñ bi da koo feeñal ci biir xasida gi fu baree bari mënees na cee tudd rek bayit yii mu wax di wane woo aajowoo gim aajowoo boromam mi ngi naan ilayka yaa xayra wahaabin madattu yaddi fil bari wal bahri saxir li sawil asari yow yàlla yow mi gën gi ma yaakoon talal naa sama loxo ci jéeri ji ak ci géej gi waaw man sax naka laay tàllalee sama loxo ci mbindéef te maa ngi ci noonu yi nga xam ne xolub kenn ku ne ñoom mu gën a wow xeer man sax naka laay tàllalee sama loxo kenn ku dul yàlla ginnaaw ba ma doonee Abdullahi ginnaaw ba ma nekkee xadimu nabi yi waaw man naka laay jéngee sax jëm ci àddina ginnaaw ba ma jaayee àddina ci fil usri wal yusri bu neexee ak bu yombee waaw man sax naka laay jàmbatee jëme ci ñi nga xam ne ñoom poñatub àddina ni ak taarub àddina moo leen nax ñi nga xam ne ñoom dañuy xëccoo dañuy wax ne yàlla ñett la moo tax inni ila naafihi rasaaq muftaxirun man daal dama aajowoo jëm ci yàlla mi aji jëriñ di wut sagale moom képp rek dong laa aajowoo jëm ci moom kurul moom awma ci yow soxla walam akun li si al muxni bi muftaxiri kon mi ngi wane uluhiyatullaahi gi waaye mi ngi wane ubudiyyam ci wane ne moom boromam rek képp la aajowoo jëm ci moom laa astaki durra lil maxluqi mubtadiyan min bahri kawni abdillahi bil fiqari
du ma jàmbatal mi def lor ginnaaw ba ma nekkee Abdullahi. kon gis nga mi ngi ci wane tawxiid googu ci biir xasiida gi. kon mi ngi ci wane ni mi ngi tuub washhad bi anni tubtu min xawarin. mi ngi ci wane ubudité googu ne aslamtu kulli lahu abdan lahu abada sama lépp jébbal naa ko yàlla di ab jaamam bi maa li ixtaara fii muksi wa fi safari. kon tawxiid jooju moom la feesee del la nee na inni li mawlaaya abidun xaadimun abada. kon man inni li mawlaaya abdun xasru la man jaamu yàlla képp rek dong laa tey liggéeyaa koon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. inni la abduka fi sirrin wa fi alani yaa man amaani fii badin fi hadri. gis nga bi mu indee uluhiyatullahi gi reconnaître ko xam ne yàlla mooy ki nga xam ne aajuwul jëm ci keneen ku dul moom te ku dul moom aaju nga jëm ci moom mooy kii war a jaamu. léegi nag mu wane ak lompañam ak aajuwam jëm ci boromam waaye mi ngi wane ubudiyyatam moo tax mu ne inni la abduka ci lu wér ci lu wóor mooy man sa jaam laa man sëñ Tuubaa fi sirrin ci lu ci lu nëbb wa fi alanin ak ci lu fës. ndeysaan inni faqirun xaqirun laysa li amalun arjo bihi lfawsa min sawmin wa min saari. yàlla man de ku aaju wala jëm ci yow la man daal aw ma benn yaakaar aw ma benn jëf ju may yaakaar. kon xasiida gi xasiida ak tawxiid la tawxiidul uluhiyya tawxiidul rububiyya loolu yëpp feeñ na ci tudd na ci baatu rabb lu jege juróom ñaari yoon. léeg-léeg sax nga gis bay mu indi ci ñaari yoon rabb yaa rabbi bil Mustafa suxali munaaya maxan yaa man kafaani dawal idkaari wasaari inshaa rabbi alladi xad kaana li wa mahi rabban wa kuntu lahu abdan mahaddurar mooy li ma doon wax léegi wane kennug yàlla gi waaye wane umbuuritam ak njaaboom. ndéem soob na sama borom mi nga xam ne nekkal na ma te ànd ak man nag ma nekk ak moom doon abdan bi durar. kon xasiida yaasal bu saaraat yi xasiida gu fees dell ak tawxiid la. sëñ Tuubaa dunum gépp da koo jeexal ci tawxiid moom li mu wane ne mooy jaamu bi yàlla la tey liggéeyaa ko yonent bi li yàlla moom lépp mu jox ko di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye musta jaawale yonent bi ak boromam ku ci ne la yàlla ci yow mu jox la ko. nee na damaa dem suñ borom tegtal ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ma wéet suñu borom wéet ak suñu borom ba sama borom ne ma xanaa da ngaa fàtte ne am na ku ma la boole loon. ma dem ci yonent bi ne ci moom ba yonent bi ne xanaa da ngaa fàtte ne am na ku ma boole loon yow. nee na ma def nag mbir bi léegi muy baagante diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon sëñ Tuubaa tawhiid ju sell ju wér wéetal yàlla jox yàlla la moom nangu ak ubudiyyatam ci la jeexal ak dundam. kon nag lépp luy xeetoog shirk ak bokkaale sëñ Tuubaa moom kaccat ko ci. ku ko defit yaa ko defal sa bopp waaye moom wax na ko jëf ko mu gis bind ko mu leer mu bàyyi ko fi defar ay xasiir yoo xam ni xasiiri tawhiid la bind ay téere yoo xam ne tawhiid képp rek dong moo ko tax a jóg. kon waaye ci biir xasiida yaatal busaaraat yi sëñ bi nag ñëw na ci diggam ak alquran li yastajib bi ma faaqa zunoona bihi jaalta qalbi sarfil aaye wa sayri wa sayari lahu sukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin xakimin xad nafa darari wa xuttali binka man xaadat lahu sulaha wa xuttali laka bin Tuuba maxa suwari. ma nga ñaan yàlla habli tilawataha nang ma may jàng alquran ursuqni alawataha nang ma may bànneexub cafkak jàng alquran warsuqni kasfa fiha na nga may kasfu ci alquran waltusil xawar yi. kon nang ma may sax ak doylu ma doyloo ko wuli nun moom
nga xam ne léeg-léeg mu taxbir alquran bil ayaati léeg-léeg mu taxbir ko ci biir xasida bi dikril hakim léeg-léeg mu taxbir ko bil wal aay loolu yëpp wane diggam ak alquran. bu dee ñaan gi ci biir xasida gi dafa fees dell ak ñaan ndax dafa bokk ci al ubudiyatu ñaan ginnaaw bi nga xamee ne yàlla mooy alkarim mooy naafi mooy rasaax tur yëpp indi na ko ci mooy almuhsin moom moo aajowul ku dul moom te ku dul moom aajowoo nga jëm ci moom kon nga aajowoo jëm ci moom yëkkat sa aajo di ko jëmal ci moom. sëñ bi indi ci duhaaw talab ak duhaawul ibaada ñaan yàlla ci gëm yàlla bokk ci tawhid la bokk ci wital yàlla nga bokk ndax xam nga ne yàlla bi ngay ñaan ku am kattan la ku tabe la ku baax la. moo tax saaltu baada awdi birda alahuma an laa yulaqini sayan min alxarari wa an yusallimani min kulli mahlakatin bil mustafa man bi matihi wasalaati xari bihi talabtu min alqahaari mursalihi an raadali kulla si jahdin wa si dajare yëpp ñaan la gu muy def mi ngi naan yaa rabbi bil Mustafa suxali mun naa yama an yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb ci nga tànn nag ma màngal mboolem xéwal yëpp yow mi nga xam ne yaa amoon fegal zawil inkaari wa saxari kon xasida gu fees dell la ak ñaan gàttaayu waxtu moo tax ñu di ko taxaj noonu waaye bi mu ne wa an yusallimani min kulli mahlakatin bil Mustafa man bi matihi wasalaati xar yi samay tagg daal ak samay julli yonent bi moo ko yeyoo ñu gis nag bu tagg yonent bi ci biir xasida gi tagg yu am solo wa huwa alxabibu allati turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwaali wa huwa alxabibu allati turja shafaatuhu bihi tawasaltu fii laylin wa fii saharin yonent bi daal mooy soppeeb suñ borom bi nga xam ne moom lañ yaakaar ak rabboom ci moom laay defee tawassul ci sama borom ci guddi yi ak ci fajar yi loolu danañ ci ñëw ci bayit yooyu sëñ bi indi te am lu mu ci def tam rafet lool wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usudu fi ajabiha tahuri ci tagg yi la bokk walan tara min waliyin xayra muntarir bihi wala min aduwin xayra musdajiri ka annahu wa huwa fardu min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi sumari wal Mustafa al muntaxa al muxtaaru waasiti wa rufqati dahr ahlil xayri wal xabari yonent bi mooy al Mustafa mooy al muntaxa mooy al muxtaar yëpp rek mooy ki yàlla tànn kon xasida gu fees dell la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di julli ci yonent bi ci biir xasida gi salla alayhi bi taslimin muqaddimihi bil aali wa sahbi man yasko bihim umuri salla alayhi bi taslimin bi shiatihi man kawnuhu lii agnaani ani sumari wa salli anni bi taslimin ala sanadi wasirati man bi matihi wa salaati xari indi na ko ñaari yoon kon xasida gi tamit tàgg na ci yonent bi waaye julli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëñ bi am na nag ci leeral nee na képp ko ma wax ne yow de da ngaa tumuraanke ci biir nasaraan yi la ma lay tontu mooy yàlla mi alxasib doy na ma te kat yàlla kat moo méngoo sama mbir sama mucc ci moom képp rek dong la ne te man dañ toll naa ci ragal samay noonu yonent bi al Mustafa di al muntaxa al muxtaar mooy sama wasila ma nga naan képp koo xam da ngaa njort ne man damaa laxas jëm ci feneen ku dul yàlla ci yoonu géej gii wala ma laxas jëm ci keneen ku dul yonent bi di al Mustafa al muxtaar yàlla na yàlla julli ci moom ku jàpp loolee bay léwteeg moom ci jaas yi wala ci al madaafi ci ay kanu boole nga ëmb ak mbañeel ak wor képp ku jot loolu fallaahu yaxduluhu yàlla da koy gàccaal nit ñi dañ lay wàcce
gàcca bu ànd ak nax ak kersa da lay rey te man kat wallahu yanturu nii wal xalqu tatba'u nii te du tee nag nit ñi dama topp waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne yàlla di ma dimbali waxtu wu ne saa su ne ci jéeri jéeg ci géej gi may saa nafin bilaa darin may borom njëriñ bu ànd ak lor kon xasida gi dafa fees dell ci li ñuy wax ci wàllu balaax ak bayaan ak badi ak arudat lépp sëñ bi indi na ci li ñuy wax tastiir ci ay bayit yoo xam ne ci burda la nekk xasida bu Busayri moomu nga xam ne mooy Abu Abdullahi Muhammad ibnu Sahid ibnu Amad as-Sanhayi gis nga wa huwa alxabibu allati turja safaatuhu loolu ci xasida burdatu la nekk sëñ bi da ko def tastiir indi xab bu njëkk bi sëñ bi indil ko boppam bayru mooy huwa alxabibu allati turja safaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muxtaximi burdatu xasida gu am solo la xasida gu am maanaa la bu sëyru dafa am feebar paralysie bu ko daloon mu defar xasida gi ngir def tawasul ci yonent bi ngir wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gént raay wetam googu mu wér xasida gi boroom xam-xam yi teewoon nañu ko lool Sihaabu Diin al-Xastalaani saraana ko Jalaalu Diin noonu Ibrahima Bajuri noonu ak boroom xam-xam yu bari sëñ bi nag jël bayit bu njëkk wi ne wa huwa alxabibu allati turja safaatuhu sëñ bi nag yokk ci bihi tawasaltu fii laylin wa fii saxari kon tafsir la def fii wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al asulu fi ajaamiha bu sëyri taj mi la wax sëñ moom def ko taxawri ngir raaye gi xasida gi nekk walan tara min waliyin xayri muntasirin bihi wala min aduwin xayra munqasimi loolu la bu sëyri def sëñ bi ñëw ne walan tara min waliyin xayra muntasirin bihi wala min aduwin xayra musdajiri ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqaahu fi asami sëñ bi ñëw def ko tafsir ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqaahu wa fi sumari kon xasida gi dafa rafet ci tafsir googu gi sëñ bi indil ci sëñ bi rafet xasida gi rafet lool ci wàllu jinaas gi ci nekk jinaasu xayru taam ñëw na ci yaasal busaaraati bil aaya wa suwari li yasxat bi kaw nii abdal muhsin suwari mutaabaxa am na ci sëñ bi di tudd muksi ak safari di indi al usru ak yusru al badwu ak al adar tudd guddi gi tudd waxtu njël waaye xasida gi nag ci wàllu was da cee am solo lool sëñ bi da ciy def wasfu daqiiq bu yéeme ci noonam yi surtout tubaab yi ma nga naan mi ngi ñaan suñu borom tàggatal ko kullati jahdin aussi daja te mooy tubaab yi ñi nga xam ne daal dañuy dingat te dañoo xat ñu xat bakkan lañ doon al joxdu nag mooy al inkaar ma al ilmi xam nañ dëgg ba noppi bañ dëgg gi wurut lii ku la si batari gis nga ni muy melalee ñi mu àndal mooy ñi nga xam dañuy nganlu di rëy al kibru wa taali an innaas mu wane melal leen ñoom mooy ahlul kufri wal xiyari ñooy ñi wedd yàlla ñooy ñi gëlëm wa sax li sawel achar nag ma tàggatal yi nga xam ne dañoo ngan di rëy rëylu ci kaw nit ñi ñi ngi melal noonu ni ñoom kat kenn ku nekk ñoom tubaab yi sa xol moo gën a wow doj mi ngi melal tubaab bi ne ñoom dawit tanaasu lañ ñoom dañuy xëccoo di bijoo seen biir waaye dañuy wax ne yàlla ñett la ñoom ñooy borom perte yi ma ngi melal tubaab bi ci biir xasida gi ne hinda nasara sawil asyafi wa sumari gàttaay waxtu moo tax may taxañ lu bari yaa man kafaani dawil inkaari wa saxari nga xam ne ñoom ñëpp mi ngi leen di mel ne ñoom daa xiq danañ wasaa xidral wasaa
xadare lañ kon gis nga ni mu melalee tubaab bi fii ci biir xasida gi melal wu yéeme waaye sëñ bi nag mi ngi ciy tudd nag ay xéewal yi ko sunu borom defal mu ci sant yow yàlla génnee nga ma ci sama noon yi mboolem seen ci barkeb ahlu badrin yow yàlla musal nga ma min buusa o min xatarin xat xuttani birida li saalin ma xasamtani rabbi min buusa o min xatari li yastajabta bi ma faqa sunooni bii yàlla wuy nga ma ci loo xam ne kawe na njort jaxalta xal bi def nga sama xol bi muy sarfal aaya wa suyar ndab bi alquran man raama hadma janaabi an hida samani saraftoo xam bil muqtin indaal mudari kon yooyu yëpp da koy wax ci anamuk sant suñu borom waaye ci biir xasida nag sëñ bi def ci enseignement bu am solo mbooleem njàngaleem yëpp sëñ Tuubaa dëxëñ ko ci benn bayit waaye jaaree ko ci taxabire ko ci formule ñaan waaye jàngaleem sëñ Tuubaa yëpp mi ngi ci bayit woowu wa kutub kamaliya fi ilmin wa fi amalin wa fi adabi wa fi taaddubi daa aw bi ma safari yàlla da nga bind ma am xam-xam bu mat ak jëfe gu mat ak teggin yu mat njàngaleem sëñ Tuubaa yëpp mooy alxilmu naafix wal amalu saalix wal adabul mardi kon mu taabir ko fii nag ci wàllu ñaan waaye sëñ Tuubaa li mu woote mooy xam-xam jëfe xam-xam ànd ak teggin waaye sëñ bi mi ngi ñaan nag ci biir xasida yi Yaatal Zaadi nag na dellusiwaat nag ci tukkeem bii dellusiwaat Touba ak Daaru Salaam daa aw bin bi safare moo tax Daaru Salaam ak Touba sëñ bi tudd na ko ci biir xasida gi moom itam lahoo sukkóoriya fii daari salaami wa fii Touba bi dikrin hakimin xad na fa darari ku ñëw ci mbaar mii fan yii buntu ko sëñ Fàllu gis lañ fay wàcc ci alxuraan di ko santalee sëriñ Touba suñ borom da nga xam ne kon li moo kon suñ borom def na ko su màggalu Daaru Salaam ñëwee nga gis kaami dañ fay jàng nga xam ne kon lahoo sukkóoriya fii daari salaami wa fii Touba bi dikrin hakimin xad na fa darari moom itam lu jëmm la waaye mu di ko tuddaat ci biir xasiida gi ñaari dëkk yooyu mu tudd muy Touba ak Daaru Salaam mu waxee ko waxeen wu am solo nee na wa xuttali minka man xaada lahu sulaa wa xuttali laka min Touba maxa suwari kon gis nga ni mu ko ci indee makkantani fii du yóori yaa ilaahi bila kaddin wali kunta fii Touba bila darari xat kuntali fii du yóori yaa ilaahi maa xasamtani min il ismaani wal xarari kon xasiida gi mi ngi noonu xasiida ak Yaatal Busaaraati xasiida la gu fees dell ak wéetal sun borom ak ñaan ak wane ubuudiyatoom tagg yonent bi kañ ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan sun borom wakkilu ci sun borom doyloo ko yaakaar ko ba noppi nag ànd ak di ko jaan ak di ko delloo njukkal ak di ko sant kon xasiida ak Yaatal Busaaraat mi ngi noonu ci xasiida yi weeru koor yi la sëñ bi defar ko ngir tàggatoo ak weeru koor yi waaye muy xasiida gu rafet ci wàllu arab gis nga tafsir bi ci sëñ bi indi jinaasatu xayru taam musaabaxa bi ci am ak ni mu rafetee am na ci loolu gàttaayu waxtu bi moo tax mënuñu ca àgg ndax la ñuy joxoon ci waxtu dafa mel ni sax ëppal nañ ko kon noo ngi doog ngànt di jéggulu di ñaan yàlla nangul ñu ko lépp luñ fi wax yàlla na ko suñu borom nangu te defal ñu ko ngërëmal sëñ Tuubaa ñoo ngi doog ngànt di jéggulu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Bassirou ci waxtaan waa am solo wi te matale ñoo ngi lay santaat baax di
rafetlu jotaay bi ak ni nga ko tërale ak tomb yu am solo yi nga xam ne tudd na ko. xam naa ci fàttali rek comme ni mu ko waxee woon rek wax nañu xasida gi fi ko sëriñ bi taalifee te mooy ci tukki bi dem na yi muy nekk Gabon mu taalif ko ci ñetteelu atam ci ñetteelu kooram ñetteelu koor gi yem am ci tukki bi. wax ne tamit jamono yi mu koy taalif koor googu weer wi mi ngi feeñoon ci bisub altine mu taalif xasida ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi bi koor gi di jeex tombeek bisub talaata mu tëjee ko mu taalifaat xasida ak yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari tëjee ko koor googu ngir wane ne ganam gu màgg gu tedd mi ngi tàggoo ànd ak koor gu metti ga gam ko woor nga xam ne ni mu ko waxee ne jiiru koor gi yëpp lu ñuy togg sëriñ bi mosu ko fa ci tukki bi ci koor googu lu dul ne da daan dundal sunna si ne bu dog jotee mu fexe ba jël ay xob tuccal ko ba dara jàll ci ak buleem wane ne dog na ngir loolu tamit day ci wane dundal sunna ak fonkum fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonkam njàngaleem ngir ne xam nañ ne li ñu tuddee wisaal moom loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak jagleem la bokk mooy woor bañ a dog bu dog jotee ku wooroon boo bëggee tuyaaba ja gën a bari ak loo bëgg lu baax lañ santaane mooy nga dog moom xam nañ ne daanaka amoon na ngànt waaye teewut bëggam sunna ak njàngaleem ak liggéeyal gi mu daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te daawul nangu dara gàllankoor ko moo tax lu metti rek dana fexe ba sàmmante ak sunna sa sàmmanteeg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale muy koor gu metti sëriñ bi tamit sëriñ Basir Touré ñëw na ci biir xasida gi ci lim làmboo muy tawxiid daa mel ni sax xasida gi daanaka mën na koo tuddee xasida ak tawxiid ngir ne lim ci wax ci lu laaju ci tawxiid ak sant yàlla ak tudd melokaanu suñu borom yi rawatina ci tawxiid uluhiyya ak tawxiidu rububiyya daanaka moo fees dal xasida gi yeneen yi nga xam ne dañ ko tudd tamit boo xool tamit yëpp day delluwaat ci tawxiid wéetal yàlla gi mooy sant yàlla gi loolu lépp tawxiidu sëriñ bi lay wane ak tuubal yàlla gi muy tuubal yàlla ci baat yi mu koy waxee wàcce boppam yooyu yëpp day wane tawxiid ak wàkkilu gum wàkkiloon ci yàlla dellu gum daan dellu ci moom te loolu moo ko may ndamam yi nga xam ne moom la am ba di sant boromam ci defal gi mu ko defal ndam ci kaw noonam yooyu yi nga xam ne ñoo ko jële woon fii yóbbu ko ci barab boobu ak coono yam fa daj ak li ko suñu borom fayee ci ay may ci ay xéewal ba tax muy sant borom ci bis bii nga xam ne moom lay woote Sëriñ Bassirou Touré tamit xam ne ne li mu wax ci tawxiid tamit wax ne ne xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi taalif ci géej gi te yaasal bu saaraati gi nga xam ne moom la doon jàngat wax ne ne tamit li muy sëriñ bi tawxiid gi muy jàngale ci biir géej gi ginnaaw wuute nag tawxiid yi nga xam ne moom la jàngale ci ginnaaw géej gi loolu tamit day mel ni dajee junju tawxiid yi nga xam ne moom mooy tawxiidu takallum comme ni ko sëriñ bi waxee ci masaalik ak tawxiidu taaruf te mooy lu ñu tuddee tawxiid mooy ilmul kalaam ak yi nga xam ne mooy lu ñu tuddee tawxiidul irfaani te mooy dëgg-dëgg tasawuf nag dëgg-dëgg tasawuf mooy lu ñu tuddee tawxiidul irfaani mooy wéetal yàlla gu ma sëkk bu sellal yàlla ci lépp loo xam ne yellut ci moom. ñëw na tamit ci xasida gi tamit làmboo gi mu làmboo ay ñaan ak bayit yi nga xam ne moo koy firndeel ci biir xasida gi sëriñ bi di ci ñaan borom te loolu lépp tamit day delluwaat ci tawxiid yi nga xam ne moom la ñu waxoon ne daanaka xasida gi tawxiid yi moo ci gën a am doole. ñëwaat na tamit ci xam naa xataayu waxtu wi moo tax yooyu yëpp da koo tënk waaye andi na ci lu am solo loo xam ne lu ñu mën a jariñoo la ak tagg gi nga xam ne moom la ci sëriñ bi doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
ci ak li nga xam ne moom loo koy andi ci ay bayt yi nga xam ne moo koy firndeel. naka noonu tamit jullu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñëw na ci biir xasida gi xam nañ ne xasida moom bindam yëpp ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullu ci moom moo bokk na ci liggéeyam yi gën a ràññiku yi nga xam ne moom la doon defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne at mi da koy xaaj juróom benn weer yi da koy tagg juróom benn weer yi mu jullu ci moom comme ni mu ko waxee ci yeneen bërëb ci ay mbindam. ñëw na tamit mu jeexale ko tamit ci xasida gi ràññiko gum ràññikoo ci wàllu balaaxa li ci feeñ ci ay muhassanaat badiiya ci ak lafziya ak maanawiya loolu lépp sëriñ bi ñëw na ci ak yi ci ñëw ci tastir ak niroole gi mu niroole yenn waxi imam Busiri yi rahmatullahi alayhi ak yi nga xam ne moom loo ko sëriñ bi jël ci ay bayitam mottale ko yeneen baat loolu tamit jëkk gum jëkk woon na waxoon ci ne nusi ali nuuru lisaanul arabi dëggal na ko ci xasida gi ak ci yeneen mbindam yi nga xam ne moom lañu xam muy xasida gu am solo goo xam ne tamit feeñ na ci tamit fonk gu sëriñ bi radiyallahu anhu wa qaada lahu la maxtaara lahu fonkoon barabam bii di Touba ak Daaru Salaam nga xam ne daanaka xasida yu bari rawatina yi ci géej gi néewaana xasida goo ci jàngat doo gis mu tudd leen xam ne daanaka ci jeexantal bi tudd na ci Daaru Salaam ak Touba doo sukkooree fi Daaru Salaam wa fi Touba yaqat nafa darari loolu tamit nga xam ne tamit cant gi nga xam ne moom la woote tamit feeñ na ci biir xasida gi nga xam ne day wane ne ñaan suñu borom delloo ko ci barabam bii ba muy mën a santaat yàlla ci barabam bi ci suufam si loolu ràññikaloo na lool ci xasida gi te Serigne Bassirou Touré tudd na ko ak tomb yu am solo yi nga xam ne moom la ko jeexale xam naa di ko santaat baax di ñaanal suñu borom yokk ak wéram yokk xam-xam bi ba mu gën a mën a liggéeyal Serigne bi ci xasida gi ndax mi ngi def ay liggéey yu am solo di ci génn ay secret yoo xam ne taalibe yi ñu ngi koy jëriñoo di ko dund muy koo xam ne ku disponible la di ko sant ci jàppandal gi mu jàppandal ñëw ànd ak ñun jotaay bii andi fi xam-xam bu am solo bi nga xam ne moom la fi andi xam naa tey jii moo nekkoon ñaareelu jotaay bi nga xam ne moom la ne daayira Muqaddamatul Xidma tànnaloon suba mooy jotaay bu mag bi nga xam ne moom séq ak waa comité d'organisation màggal bi mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy taxaw màggal ak Touba at mu jot day am ñu tànn benn tomb boo xam ne ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal gi séq ko ak comité bi Cheikh Mamadou Bachir ibn Cheikh Abdoul Qadir di ko jiite comité boobu dana ci teew ak mbooloo mi ak kilifa yi nga xam ne ñoo naan ko liggéey bi yëpp ñu ci woo ñëpp suba ci takkusaan incha allah ñu koy defee baas bi nekk ci buntu kër Serigne Fallou di ci séntu ñëpp di Serigne Fallou Bousso Hassan war koo def ñuy waxtaanee murid gi ginnaaw bi Serigne bi jógee ba am téeméeraat murid gi nga xam ne moom mooy wooteeb Serigne bi ginnaaw bi Serigne bi jógee ba am téeméeraat xam nañ ne ren ji mooy téeméeraat ginnaaw bi fii ku baax ki jógee ñu andi ko fii ci barab bi suba loolu Serigne Fallou Bousso Hassan di waxtaane ñu koy waxtaane ginnaaw takkusaan incha allah di sant baat bu baax télé bii nga xam ne moo ko doon jàllale di MKTV Muqaddamatul Xidma TV ak page bi nga xam ne mooy page Facebook bi ci Grande Mosquée Touba yëpp doon na fi jaar ak plateforme yi nga xam ne moom ñoo doon jàllale waxtaan wi yëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jéggulu di leen joxaat dig daje comme niñ ko waxee suba incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.